laaj bi Serigne Abdul Ahad Kan benn jaaykat la moo client joxante gi ñuy joxante marchandise mi ak njëg gi bés kiy jënd amel ko weccet wu mu war a jox jaaykat bi waaye fàtt na ko jamono di doxit ba jaaykat bi war koo delloo weccet waaye fàttewaat na ko ndax dana dagan kii jaay te weccet wi mu war a delloo waaye nag weccet wi daa tolloog weccet wu ko kële ameloon moom it te bañ koo wax dara wala da ko war a wax waaw lii cosaan ci jëflante yi nag rawat na ci diggante ay jullit mooy mu doon lu leer lépp doon lu ñuy waxtaane saa bu jëndkat bi amelee weccet ki koy jaay wala jaaykat bi amel weccet kiy jënd ci moom ak lu jëflante gi yàgg-yàgg ak nu mën a demee kañ ameel tem fàttaliku na fàttali mbokkam mais xamal ko ne yow kat deseel nga ma nangam ci nangam ak nangam mu doon lu leer waaye noppee ko loolu mën naa indi jafe-jafe mën naa indi lor mën naa indi kenn ci ñoom ameel xàq moroomam jum yëgul wala jum yëg bu dee nag noonu la demee ameel na la téeméer bu mu la war a jox waaye fàtt na ko bés yow nga amel ko téeméer mu fàttewaat ko nga téye téeméer boobu waxoo ko dara seen diggante yàlla day kenn ci yéen amelul moroom ki xàq kenn ci yéen toppul kenn dara waaye la gënoon a jekk daal gën a nite mooy nga leeral ko ne ko yow day waroon da nga koo fàtte waaye waroon naa laa jox nangam waaye nag bés sàngam it waroon nga maa jox nangam moo tax ma téye ko mu doon fayuk loola loolu mooy lii ak nite mooy lii dëppook jikko ju rafet wallahu a'lam